naa ñëpp ñi wax bi ñu waxee rek waratuma wax waaye man ñun mënuñu toog fii dem te duñu gërëm suñu directeur ñun personnel Baloolé dañuy gërëm suñu directeur Charles Mendy di ñaan nag comme ni ñu waxee rek wax ji na gàtt ñi ñu fi yónni ñu jàppal ñu suñu directeur ndax tey bu ñu tegee suñu directeur fañ ko war a teg ñun dinañ toog fa ñu war a toog ndax tey bu ñu sonnee ci élèves yi parents yëpp a ngi fi di ñu dégg bu ñu sonnee ci élèves yi tey moom moo ci jàpp comme niñ ko waxee rek xaaj bi fi ne genn wàll gi duñ fay mais moom xalaat na saa yu weer dee le 28 mi ngi xalaat fayu enseignants yeeg enseignantes yi ndax bëggul kenn toog bañ a fayeeku kon nag ku ñu ko jàppal rek jàpp nga ñu ñun moom rek la ñu am te bëgg nañ ku ñu ko jàppal teg ko fa nga ko war a teg ndomb bi fi newoon mu dellu si wala lu ko raw ñu ñuy yóbbante lool ci Macky Sall ne ko dañu jàppal suñuy directeur Charles Mendy parce que tey moom moo nekk fii Géejawaay di def social ñëpp di dégg kon nag nañu ko jàppal merci beaucoup. bandiraɓe assalamu aleykum on min jetti Allah min juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam aɗa andi yimɓe ɓe fof nde kaali nde mbi yo haale walla ko mbimi min mi haalta walla peut-être kuccitami koye ummiɓe bokke jalluɓe koye mumen kaldani pular kala noon ko maaye raddo hannde ko jawngal fawi kala ko maayi ɗo hannde maayi ɗo ko ndey madame Cissé e salli ndey madame ana wona kecce waaji ala wona kecce a wona sama kala pesa kala ko maayi ɗo hannde ko an waɗi te mi winoma salli min somi jooɓi ɗo ko pular kalami par ce que pular muynimi ko gamaji jeeyami gamaji saare sere leeraɓe ala wonano mimi wona kecce noon min balla minen fof min calminima min juurim moɗon nelaɓe ummiɓe to Abdoulaye Daouda Diallo ɓe min calminiɓe min juurimaɓe min neldiɓe duwaɓe min jettiɓe min ndewi jonggui min payi bakke min jewti ha jumdonde masin toon min gari gamaji pamon noon ɗo tan min jooɗi amin takkina min gonde salle ndey maɗa min jeyani min nanani komin jooɗi tan min jeyani min nanani son jeeyi mbiyon président minen gila président jooɗi Macky Sall jooɗi koyem tan min jeeyi te ko hen tan min dewat ha darga daro min mbiyani ha janggo ha darga daro te so woppi politique tan gaba min kadi goppat politique amin jiɗanimo te kadi somin amin gandi kadi ma o jotto amin jagge lawol setti jane amin wirde jamma amin wirde ñalam ma o jotto Sall jaaɓi saabu Macky wona kecce ginnaaw ma sante yàlla julli ci yonent bi gërëm sama ñaari waajur gërëm sama yaay jee toog nga xam ne moo ma tànnal baay maa ngi koy ñaanal bu baax Fall Njaga Yaaram damay gërëm sama sénateur bu ñaawul bii nag nga xam ne lu yàgg dëgg la ndax Ndeye Marième Cissé Charles Mendy ba ma amee 16 ans ba léegi ni ma am 38 ans loolu du ay fo sénateur yoo xam nga lu ma lay ñaanal gudd fan ak wér ndax xam naa ne soo guddee fan man fu ma war a egg dinaa fa egg man yaay sama Macky Sall man yow laa gëm su ma jógee ci sénateur na damay dem sama càmbeñ bii nga xam ne dëkkandoo moo ñu boole woon muy Aliou Dieye Aliou yaa baax Aliou yaa gore Aliou yaa ñàkk ki ñaan ndax ku ñàkkul ki ñaan mënul jël ndawleem du ko dugal ci fenn yow ku baax nga Aliou yaa ma woon béy di bu dul woon yow tey Abdoulaye Daouda Diallo du ñëw fii ba fii yónnee nga baax loolu nag jéey ma sàmba ma dëkk ak yow nag 5 ans te dara ñaawul nga ma dëkk ci kaw nga dëkk ci suuf Aliou yal na la yàlla bàyyi sa kanam njaboot li ma lay ñaanal sama xol laa ko tibbee Aliou nit ku baax nga dama koy seedal nag ñii nga àndal xam naa ne xam nañ ko sax mais maa leen ko gën a xam parce que maa ak yow dañoo dëkk su ma fa jógee damay gërëm sama yaay yii ndax damaa nekk xale bu ndaw juddu 84 ñi nekk samay yaay mag ma foofu ma leen yëkkati ñu jug ñi ooma seen fay su ma limee du ma matal mais sama yaay yaa ngi nii toog ku lim doo juum mais nga dul matal di gërëm nag ñi daan ànd ak Charles Mendy surtout jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pa Diop ak a ñàkk ki ñaan Pa Diop foo taxaw tudd ma bu la neexoon su ma ñëwee ci Charles Mendy nga siis ma maa nga boddi ma mais defoo ko de danga maa yaatal di ma jox sama valeur chaque jour kon Pa Diop yow mention spéciale su ma nee Pa Diop maasaale naa ñëpp gërëm nag ñëpp sama présidente de groupement yi yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm parce que mënu maa lim su ma limee du ma matal am koo xam ne nag mënu ma ko ñàkk a tudd koo xam ne sama yaay la moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay muy Fama Fall kooku ba may politique ñu may jox 1250 ma koy séddale ku nekk di am 125
moom laa doon àndal ak sama copine Ndeye Fatou Dabo 125 lañ daan am 125. ku am ñaanu waajur doo sonn mais Charles dama lay féliciter dama lay jox couleuru Sénégal Sénégal la ñu jox vert jaune rouge man Charles lay jox couleuru Sénégal Charles le vert doo weer kenn le jaune doo sonnal kenn le rouge doo musa rusloo jigéen ñi Charles ba tey jeexul drapeau Sénégal dafa am lu rax ci digg bi ci zone bi mooy lan l'étoile nag Charles mooy est ouest nord sud en haut en bas Charles ba tey jeexul étoile bi ba tey am na li yàlla wax ci Qur'an moom moo ëmb adduna bi parce que yaa ngi bay sa tool Charles du ma géwél de li may wax nii dangaa jëf ma wax boo jëful woon ma ne la jëfoo dara Charles étoile bi yàlla dafa am benn saar bu mu wàccee mu ne saar boobu rek doyoon na ci àdduna Charles dangaa nekk inna ataynaaka alkawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani aka huwal abtar Charles ba tey des na benn rek nga meema conférence uma ba tey benn laa lay may rek ma dem toog Charles gis nga saar boobu li tax yàlla wàcceeku dañ doon wax yenente bi dafa amee ay gaaf doomam Aline dee ci mbaggam ñëpp dëggal ko yàlla ne ko wooma alayka ilal bala bul mer royukaay nga inna allaha ma as-sabirina muñal mu dellu mu ne ko mee naa la ndoxu Kawsara boo ci naanee benn yoon dootoo marati ba abadan ndox boobu nag moo indi saaro inna ataynaaka al Kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar saaro géeju Kawsara nga macha allah. président Charles da ngaa yàgg a sonn ñun xam nañ ci dara depuis 98 ba léegi yaa ngi sur le terrain di daw Abdoulaye Wade ñëw na fii Guédiawaye yow rek la recevoir il faut nit ñi bàyyi loolu xel def ne ñi nekk Guédiawaye leader yi nekk Guédiawaye yëpp du ma ci recevoir kenn Charles Mendy laay recevoir fële ci tali bi la ñu ñun cortège du président lu kenn musul def ak Charles ñëw ñu taxaw ñu ne président du fi jàll te Charles Mendy di yëgul ci oto bi président dafa ànd ak Charles Mendy ba ci lycée ba moom kese ci oto bi ñoom ñaar ba ci lycée ba mu bàyyi ko ñu soog a ñibbi si waat Charles jërëjëf lépp lu ñu am Guédiawaye fii yow yaa tax bañ lay tuddee le lion de Guédiawaye boobu kenn ñemewul taxaw fii ci naan da ngay def politique waaye yow yaa taxaw dagg buumu gàcce yi tapet yëpp nga may leen fit bi nga leen mayee fit ba ñu falu boobu la ñu ñëw nag yow di la xeex waaye xeex boobu du sotti parce que ñun ñoo ngi fi du sotti mukk ñoo ngi fi ma ne loo amul tey di nga ko am suba ma ne léegi nga am doom ba tànk man naa jàkkaarloog président Macky rek léegi nga am doom ba tànk fexeel rek ba ma jàkkaarloog moom kon li ñuy def mooy dañuy jox Aliou suñu gan bi Aliou ku baax a ngi nii. maa ngi nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di jiital sama nuyu nag sama waajur yu baax yi fi ne commencé bi nag ci imam bi di jox sama wàccuwaay aussi teg ko ci loxo Charles Mendy wax ji yëpp boo ko dégloo da ngay xam ne li olof Njaay di wax dëgg la peccum liir bu neexee rek yaay jàpp ci mbagg mi donc ça veut dire que su fekkee doole am na fi rek Charles Mendy mu ngi ci ginnaaw. Alors Charles je te dis merci au fond de moi maa ngi jégalu nag ci kàddu yi ma nar a yëkkati parce que tukulóor buy làkk olof moom xam naa mottali rek ak compréhension moo fi war a ne bu xawee diis rek ngeen xam ne xëy na peut-être olof bi la alors donc maa ngi leen di jégalu ci loolu maa ngi nuyu particulier sama mbokk yi mu àndal d'abord la délégation de Abdoulaye Daouda Diallo gëm leen ko waa Guédiawaye Abdoulaye Daouda Diallo est parmi vous. Abdoulaye Daouda Diallo, c'est le directeur, c'est le ministre d'État, directeur du cabinet du président de la République, Macky Sall.
c'est le président du CSE conseil économique social biñ ko dox yàggut dañu nag xëy na peut-être lii bu amee rek am na sababu ku mënul sant sabablu nag mënoo yegg ci yàlla sabablu bi yëpp nag Ndeye Marème Cissé la. salaamaaleykum mbokki Wakhinane Nimzatt ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di leen sant di leen gërëm ci seen teewaay ma bëggoon rek dolli tuuti ci lu sama frère Ablaye wax mooy ci sama frère Aliou lu mu wax Aliou Dieye pour que ngeen xam ne ndaw yi toog fii genn wàll gi yëpp fii lañ màggee biir Géejawaay Pikines lañ doon jàngee ba jaar Limaamu Laay doog fi génn ñu si bëri ci terrain yii lañ doon foowee c'est-à-dire que dañ nekk ay jeunes yoo xamante ne seeni doom kese ñoo fi toog mais man su ma jëlee kàddu c'est pour dëggal li ngeen fi wax ci Charly ndax dama ko xam fréquenté ko dans le PDS yàlla defoon en 2011 PDS délégué woon ñu man ak le président Aline Diop ñu nekk fi ay commissaire politique ñu doon préparer renouvellement sànni ngeen fi ay kàddu yu bari am na loo xam ne kenn du ko wax ci mbooloo mais bu yenn position yenn responsable yi amee tey ak yenn comportement yi vis-à-vis ak Charly ñun xam nañ démb bi nit boo ko ragalee booy togg doo ko ci boole nit soo ko ragalee booy fent doo ko ci boole kii jógam ñun xam nañ ni mu toll